xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mbaye Dione nekk personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di secrétaire exécutif ci biir parti bi di AFP ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal béykat yu daal di nekk ci biir Saloum que ne dina daal di digal directeur général bu Sonacos ngir kooku daal di jënd 450 tonnes d'arachide au lieu mu daal di jënd 250 tonnes yi nga xam ne moom la waroon a daal di jënd daal di jëfandikoo 700 milliards au lieu mu daal di jëfandikoo 35 milliards yi nga xam ne moom la waroon a daal di jëfandikoo ngir daal di sauver campagne arachidière bi ñu daal di amal ci réewu Sénégal kii di Mbaye Dione daal di na yëkkati ay ŋàññ daal di ko jëmale si li ni mel kii di Mbaye Dione ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ne daal di nañuy débloquer lu tolloog 130 milliards de francs CFA jëmale ko ci campagne agricole bi ñu daan amal ci réewu Sénégal waaye ne weer ginnaaw bañ ibbee campagne arachidière bi ci réewu Sénégal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lañ déggaat mu ne daa bëgg a daal di sauver campagne arachidière bi te li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne nañ daal di bàyyi 300 milliards yi nga xam ne moom la ñu waroon daal di jëfandikoo ngir daal di koy jëndee gerte gi daal di koy yokk ba 70 milliards waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu nekkoon ci état bu sérieux ci mois de novembre la état bi di namm a giseeg banque locale yi di namm a giseeg banque internationale yi ngir ñu daal di waajal campagne arachidière bi nga xam ne moom la ñu waroon a daal di dëgmal waaye ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di xaar ba mbir yi ne këtti na jonn mu ñëw di dige lu tolloog 70 milliards de francs CFA te ne actuellement banque nationale yi amuñ liquidité bi nga xam ne war naa mën a daal di sabab ñu daal di accompagner état bu Sénégal ne banque internationale yi wóolootuñ tamit réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay diggee que ne dina daal di débloquer lu tolloog 70 milliards de francs CFA waaye ne état bu Sénégal bu soxla woon 50 millions de francs CFA sax mënu koo daal di am donc ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ay digge rek la amalaat daal di koy jëmale ci béykat yi waaye ne moom gëmul que ne 70 milliards yooyee mu daal di annoncé en réalité dinañ ko daal di débloquer ngir daal di sauver campagne arachidière bu catastrophique bi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku actuellement ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.